été approché par le maire. Bougainvilliers d'année du président comme son propre. Tayji doon fassal tay conférence de presse pour wonna tangom yi xamanteni li ñeu jëge ci yenn parti wala yenn mouvement ñeu def ben lekkolo pour mëna jamorlo ki di président de la république wax nañ seen mbébet ak leneen nakari ak nan opposition bi wara taxawé pour daan ki di président Macky Sall. Bi waxtanam ci discours bi mu ndeurmal tay ji ci point de presse bi mu wote won tay ji taskari xibaar yi daldi jakarlo ak mom jot na ci feussal tamit li di yokute dundu bi xamanteni dem na ba sax tuddu nen bi xamanteni yok nañ ko mu daldi nak yeungal sal bu tuti nit ñi xaw ci ré ndax nen bu mu tuddu bu gar discours am jot na feussal ño xamanteni tay ji ñew lekkolu mom tay ji ci coalition opposition bobu le ngir dan président de la république manam boko limé tam ki ci gëna fess moy jox dal mi xamanteni tay bu muy def conférence de presse bobu di démissionner ci benn bok yaakar fété woti parti bu gëna fess mi parti présidentiel di APR tay ji mom fessal na bopam ke ni mom ci bugan gey dani la mujjii dadi dem ay sénégalais yu japp né li wara défar réew mi dafa wara jaar ci sen loxo ku ci nek ci ñom joxante loxo lata ñuy ubbi ndaje mi ni ak taskatu xibaar yi liggéey nañu ci lu tollu waxtu ay kilifa parti ay kilifa mouvement ku ci nek won nañu len ko ay kilifa yo xamné senu liggéey ci sénégal kenn natablé wuko ci fann wu nek ñoñu ñëpp tay ji boole seen doole boole seen xalaat boole seen yéene ne lenn dong lañu bëgg xaccandoo doorandoo ci ab coalition bu mag. Nous avons un candidat pour Grand Yoff, Badara Kébé, il est là avec nous. Badara Kébé, merci d'avoir choisi la grande coalition. Tollu nañu ci fukki mouvement wan nañu leen leen. Tollu nañu ci fukki personnalité di ay nit ñoo xam ne takk nañu ay ndomba tànk ci réew mi ñoomit wan nañu leen ñu ngi leen di sant ku nekk ci ñoom ci kóolute gi nga xam ne am nañu ko ci suma jëmm ji suma jëmm ju xeebu ji waaye jël ma def ma président bi nara jiite la grande coalition gëm sa bopp maa ngi leen di sant bu baax président yi nga xam ne ñoom ñoo ma fal ci daraja jooju may wax rek ne lii judd tey di grande coalition gëm sa bopp ñaax la nde ñu ngi ci woon waaye gën ngeen ñoo làbbali ça veut dire dootuñu tëddati dootuñu nelawati benn yéene dong lañu am mooy fexe ba nit ñi bu ñu xiifee mun a lekk bu ñu feebaree faju waaye képp ku ñàq sa ñàq mun laa jëri def politique ci Sénégal ci ñu gëm nit ñi dañoo sol waxtaan politique gën nañu ko finde ma ne leen dinaa sol suma dàll dem ci képp koo xam ne jàpp nañu ne bu ñu waxtaanee ak moom Sénégal dana am beneen xarkanam bu bees kon danañu ci taxaw waaye ci jamono yii nga xam ne bari na ñu nekk ci njàqare yàlla moo yor ay tawam waaye sañ nañoo fàggu ba bu tawee ñu teg ko ci ay canal yu koy yóbbu te mu bañ noo indi li jafe-jafe foofu la àdduna toll mais gis nañu ne inondation yi bari na Sénégal ñuy massawu surtout waa Touba waa Kër Niang Ndaamaatu yoonu Daaro gis naa la fa xew banlieue bu Dakar ñoom bu nawet jotee rek seen fit dem
may remercier ñepp nak di rafetlu taxaway bi waye rek may interpeller les acteurs de l'opposition Sénégal tay ji ñu ngi leen di dégglu Sénégal ñu ngi leen di bayyi xel li ñu bëgg moy yeen ñi nekk ci opposition bi ñun ñëpp ñi nga xamné dañuy yëngu dugg ci biir opposition bi ñun ñi ñu bolé suñu doolé don ben l'unité de l'opposition est devenue une demande sociale parce que nak buñu waxanté dëgg bu déssone ci man ak Macky Sall dong bu ngembo ma ngembu manit wacc jakarlo ak mom waye yewu na yewu go xamné dafa am coalition bu mu andal ngeen bëgg ko ngeen bañ ko coalition bi ça fait quand même 9 ans wala 10 ans ñu andando nek ben kon coalition mo koy daanel coalition mo koy dejjiti té ñun ñi ci grande coalition gëm sa bop da nañu and ak opposition bi talal leen loxo liggéeyando ak ñom ci li nga xamné sumb nañu ko ba diko dox ñu and ci ak ñom yéene bi moy buñu yeggé ci élection yi ñuy def inshallah élection locale muy janvier 22 janvier 2022 Macky Sall ak njabotam xamné Sénégal sour nañu leen Macky Sall ak njabotam xamné ñi nekk ci coalition lot nañu son Macky Sall xamné ñi nekk ci commune dootuñu and ak wa benno bokk yakar geuy l'original heureusement biñ ko xamé ba daw parcel aseni jëm ci grande coalition gëm sa bop kon ñeneen ñi nga xamné ñomit xatal nañu len fañu nek ñu ngi len di talal loxo daw ci ba ngay amitam kon ñew len ñu andando ngir li ñu fi suxat ci lu bon ñu dejjetiko geuy l'original ku ko deglu nga deglu son discours xamné nit la ko xamné ku engagé wu la ku bëgg li muy def la par rapport ak réewam xeyna nak nit dina def choix mais di nga def choix ba ci biir nga gis né du choix bi gën nga delu wat ci say tank kon lolou la def ñu ngi ko ci sante di wax rek wa Sénégal ne len inshallah yene biñu am moy fexé liggéey Sénégal andando fexé ak ñi ñu andal ba Macky Sall ñu dal di koy dan ci janvier 2022 ba Macky Sall dotul xalat dem élection législative ba Macky Sall 2023 bi nga 2024 bi nga xamné néna du ci wax waaw wala du ci wax deet da nañ ko contraindre mu xamné deet do nga mo meuna nek allahumma salli ala sayidina muhammad jere jere